wëyel wa kër natt ba dama war yeen gis ngeen Sala Ndiaye ak dolem ju beurje bi mu yenn lakkat ba daw statue bu magla international ki ni ma ki ñemewul sax ngaan tapet la yow bëgguma sa jikko suñu groupe bi ya ci gëna tapet am doole ma alaykum salaam merci waaw baaji am sa yaay gis ngeen auto bi mu yott day jaay yamba moko may li kon xam nga mako xam day yamba day tux ah sey jaay kat la dafa yag jaay te deg na yaaji sax day tux wala bu timis gi masé ni ci buntu gir gi lay gën nan ni di euf kon yow li di xéñ fi yépp mom yaaji la merci waaw baaji sama kër yaay la joggé ah après nga jaar fa jeli ciébé ak doolen ah la duul mako dina la ko nuyul mom dina la ko da nga jëw jëw ba wow kon ah li ba jama jëw rek mané ngeen dimbalé ma may leen ma sama jamm yeena dak jëw buma waxé da ngeen jël kan moy buma waxé dama jox délo leen ngeen jël kan moy jëw ngeen ni def ak sen zone ngeen ni may ñu pays yow ya ma gis ma jëw yow jëwolé suru jëw eh eh jëw ki jëw yow tekk ci dama def ñu ñu leen ma ñu leen ko def ak kenn yow def ko def ak kenn